Assalamu alaikum sama gay ñu ñu naalé man la divor ma ñu wat ak yeen rek ci la cuisine de divor di len préparer ben mborokhé bu ndaw rek bu gaaw mborokhé bi nak soxla na tuti tamaté ñaari kuddu tamaté la jël tamaté ñamb bi netatu sumbula ak crevette pom diga dégé ak foyu mayab bi légui ben confirmé la am fi ni ni geji beur jaxato yu ndaw ben kani déggal ak kani hegni kani bi may nokko sax yi may tembal ak ñu tuddu geji beur bi ak confirmé ben dag geji confirmé diw tir sel yéna ma gëna xam yap baye ni yap nak la def ni ni légi noxas bi nak defaguma ci dara ki la def soble malé bi la def ak ki oignon vert bi ma noxason ak ki piment vert bi ak touti ay mom la defagum fi defaguma ci dara légi dama ci def touti kany ni tek na sama ci mo ñew ak ki légi commencé dek ni tek na ndox ndox bi potu tamate bi la ko lenk le motax mu mel non me ndox ke sala may def sama yap bi ak lohi bi sima ki bi ma lay nono am na touti sel rek ko ma def sel bu bari ba affaire yi dem mo lolu di ma lay nono sank mu ngi ni soble mané bi mom la gën no def ci biir bagga te ci bi soble ben soble rek la jël leg dama ci def ben bouillon ak poivre touti ak kani ben kani bi vert ki waale ko ci touti ay legi ñu ngi ni di ba naye def sama tomate rokati def sama ñu fo bëgg yëp bi def ci am di ci mu dogalé wa confirmé bi ma ngi ci def parce que comme dafa xaw mo am ma sandi ko ci rek mu dogalé waya mborokhé rek la len nekk ñe nak ku nekk ak ñu toggé mborokhé yaay mo ay doolo sama batañ ci jaxato yi comme dafa ndaw mo tax tumbul mo ni def na ni may def biro pare def na ci ben bu ñoma ne xam bu ko ci def and na ci ben legi mo ñew nokos ay li muy bax tuti mo ñew def ki mu ñu tuddati jax ko yek ñom se ama sotti wale tomate na ni patto na ci I'm going to check it out.
Gas bi tout rek baye ko nak ñu ñor nank nank par ma def tiw tiir tout baye ko nak damay wañi gaz bi baye ko dank rek mu ngi bax parce que bi mayok bi day genné ndox motax ni ni leg ma ci sorti crevette bi touti baye wat ko tout tant diou baye ni commencé di genn Allah ni tam baye ko ni muy bax ba ci kanam ke parana nak ngi ni sauce baye ni rek ngi ni mo ñoo dressé sama plan nak won le ni mo gaay muy ni bi rek la leen may mborokhé mborokhé lay doom ko muy ni tay mom bi rek la leen andil dilen nan adjum mo mubarak walen ma mo ngi ni tay dal fi rek la fa legui yeen chimina dilen nan bon appétit ala sa gueule